naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma waxoon yëpp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rawatina bisu àjjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp koo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma daldi julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci yow fukki yoon ñu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer ñu julli ci yow junni kon sa yaram dana aram safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetti fukki yoon suñu borom dana la jéggal bakkaaru juróom-ñetti fukki at dañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi mu ne am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu wees la ci lamiñ te diis nañu lool te bu keroog bi ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim jéggalu kon ak wax baat yooyu day far ay bakkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñëpp nga fàttali ko yàlla ba jooy say bët yi ne rangooñ ngir fàttali ko yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqale nit mbugalum bàmmeel dana tax te bàmmeel ci bàmmeelam kenn du ko ci mbugal suratul duxaani képp koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko neen juri woon ci nekk bakkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp lay jëf dana waral texee bu dappetu boo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ne laa yuminu ahadukum wala laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain maanaam ngëm ci boobu mënoo ko am laa yumin laa jooju oustaz Mouhamadou Lamine ñoom xam nañ ne laaj yi day dàq mbooleem xeetu ngëm laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain mooy bala nga am dara ci ngëm da nga bëgg rasulullahi mu gënal la sa jëmm gënal la say waajur gënal la sa njaboot gënal la lépp lu may moom li fekk àggu foofu dëgg-dëgg ngëm mënoo ca àgg moo tax nit yàlla yi ñoom dañuy wax ne léppi ngëm ca xolub rasulullahi la ne huwa udnu xayrin lakum yuminu billahi wa yuminu lil muminina mooy ngëm gi nuy gëm nun dafay royaate ca xol bu yonente ba dugg ci suñu xol li nga xam ne nag mooy jàppale sa xol ak xolam ba nga mën a am dara ci ngëm googee mooy bëgg ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu ngëm moo tax mu ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain sayiduna Umar ibnu alxataab radiallahu anhu Buxaari net li na ne sayiduna Abdullahi ibne Hisham moo wax ne dañoo mas a ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi di dox ñu topp ci moom nee na mi ngi jàpp ci loxol sayiduna Umar radiallahu anhu nee na ñuy dox ba mu yàgg Seydina Omar xam naa xol ba féex mu ne ko yaa rasulallahi la anta ahabu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi ne ko yow rasulullahi de fi mu ne nii yow laa gën a bëgg ci lépp lu may sama jëmm ji daal yaa ma ko gënal nee na yonente bi ne ko laa walladi nafsi bi yadihi xatta akuna ahaba ilayka min nafsik yonente bi ne ko loolu baax na waaye nag des na de bala ngaa am ak mat dëgg-dëgg de dama laa gënal sa bopp am na riwaaye boo xam ne wax ne da ko daa jël loxoom teg ko ci dëndam ne ko li fee gënalu ma la sa bopp gënalu ma la sa jëmm ak seegoo Seydina Omar nag fa saase nag fa la ko ngëm tabbi nag ci xolam fa la ko leeru bëgg yonente bi tabbi mu giñ ci yàlla wallahi la anta ahabu ilayya min nafsi ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ko giñ naa ci yàlla fi mu ne nii moom yaa ma gënal sa bopp mu ne ko nag al aana yaa Omar al aana yaa Omar al aana yaa Omar mooy kamula imaanuka yaa Omar ne ko yaa ngi door a agsi moo tax bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy rawante
nit ki mën naa nekk jullit te du nekk mu'min xam ngeen man nga nekk jullit di julli di woor waaye dëgg-dëgg ngëm tëbbuwut sa xol loolu gis nañ ko ci alquran suñu borom nettali nañu ay gaay yoo xam ne qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna mooy yéen ay muslimoon a ngeen yéen a ngi julli di woor def jëfi saahir yëpp waaye dëgg-dëgg ngëm tabbeegul seen xol wala maa yadxulu liimaanu fi qulubikum iman boobu nag li koy tàbbal ci xol mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu gis Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom danaa wax ne bëgg rasulullahi farata la bëgg rasulullahi nee na wasalli da'ban ala man hubbuhu furida maanaam bëgg rasulullahi farata la ci jaam bu ne ak murid li ci jiitu mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mën ci ñàkk te loolu am na tegtal yu baree bare suñu borom ma wax ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta yaatiya allahu bi amrihi wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqin foofu dafa wax ñoo xam ni seeni doom moo leen gënal moom lañ gën a bëgg ci yonente bi ak ñi nga xam ne seeni soxna ñu teewlu waxtaan waay ak seeni wayjur ak seenu giir mooy famille yañ bokk bu fekkee ñooñu ñoo la gënal ñoom nga gën a bëgg ci yonente bi ci mujjug aaya bi suñu borom da leen a xaw a tëkk fa tarabbasu xatta yatiya allahu bi amri teg ca wallahu laa yahdi al qawma al fasiqina nga xam ne ñoom ak fisq mi ngi ci ñoom foofu lañ xamee kon ne bëgg rasul lay moom daa mënta ñàkk ci ab jaam bëgg rasul lay nag am nay mandarga yoo xam ne moom lañ koy xàmmee nga xam ne kum ne ci yow nga war a sant yàlla te dox wéy ndax ab tàmbali la boo xam ne nit ki bëgg rasul lay moo ko may mu bëgg yàlla te bëgg yàlla moo lay may nga mën a seey ci moom seey ci yàlla nag fan ak wilaaya ak tàmbalee moo tax bëgg rasul lay am nay mandarga yoo xam ne yu mat a xam la ca jiitu mooy def bëggug rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jiital ci sa bëgg-bëgg li Sëñ Tuubaa daa wax wa maa yaabaahu abaahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa maa yaabaahu abaahu nee na nabiyuna al mustafa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom laay dàkk ci lépp te lu mu bañ naa ko lu ma bëgg it bëgg naa ko moo tax ci ginnaaw mu wax ne wa maa abaahu yaabaahu kon yonente bi ak bëggam gënal la sag bëgg nga jiital ko li Sëñ Tuubaa daa wax ne wajaal hawaaya taabian li sunna nga xam ne bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la jiital ci bëggam maanaam lu neex yonente bi rek neex na ko loolee itam bokk na ci màndarga yi bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li feeg yow mbir mu ne boo ca xamee la yonente ba tànn la yonente ba bëgg mu gënal la yow leneen lu mën a doon rek ci say tànn ak say bëgg ak say bëgg-bëgg xamal ne yow bëgg nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu suñu borom misaal na leeral na ko ca muhaajiroon yi ba ñëwee madinal munawwara ba mu leen di tàgg wax na ne wa yuuthiruuna ala anfusihim itaar nga xam ne yonente bi moom lañ jiital ci seen i jëmm moo leen gënal seen jëmm ak bëggam it moom lañu jiital ci seen i bëgg-bëgg ñaareel bi mooy roy ko ndax bëgg rasulullahi day jur nga roy ko jéem koo roy ñaare yooyu nag bokkuñu bëgg ak roy ñaare yu bokkuñu am na ñu koy jaawale te bokkuñu waaye bëgg day jur ak roy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah maanaam bëgg rasulullahi day jur topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam topp rasulullahi nag ci la njéggalug suñu borom ne ak cofeelug suñu borom tabaraka wa taala loolu la suñu borom wax yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum bokk na ci mandarga yi bëgg rasulullahi itam mooy jikkowoo ay jikkoom jéem a jikkowoo ay jikkoom ndax yonente bi mooy ki gën a rafet jikko ba suñu borom tagg ko ci jikko wax ne wa innaka la ala xuluqin azim waaye jullit bi nga xam ne dafa bëgg yonente bi
war na jéem a xam ay meloom ak i jikkoom yu rafet yi muy koy jéem a melowoo gis nañ ku mel ne Sayyiduna Anas ibnu Malik radiyallahu anhu yonente bi mas na ko wax ne ko yaa bunayya in qadarta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin faf'al thumma qaala li wa dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Sayyidina Anas nee na yonente bi dama wax ne ma soo ma nee sa xol bii de doo ci ëmbal kenn ab safaan na nga ko def ndax loolu dara ëpp ko solo te ci sama sunna la bokk te sama sunna ku koy dundal aljana noo fay bokk fu ne ëllëg man ngay àndal. ba tey bëgg rasulullah itam bokk na ci màndargaam mooy tudd ko lu bari ak di julli ci moom lu bari koo gis waxtu wu ne waxtaanam yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne kooku ku bëgg rasulullah la koo gis itam muy julli lu bari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi dañ daa wax ne julli ci yonente bi moom gën jaa néew bis bi moom junni yoon moom mooy li ci gën a tuuti ndax mooy tax mu am jeexi